Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox na seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Bougane Gueye Dany gannaaw bu mu demee Mbour ci jéey bi nga xam ne nii am na Mbour ay nit doon nañ dem Europe jël gaal ba ñàkk fa seen bakkan ndax gis nañ président de la république Bassirou Diomaye Faye dem na fa. Bougane Gueye Dany ba mu fa demee dafa yëkkati ay kàddu yi nga xam ne nii ay kàddu yu ñaaw la rawatina ci jamono ji nga xam ne nii ay nit dañoo nekk ci naqar Sénégal nekk ci dëj. yow ngay yëkkate ay kàddu naan gouvernement bi dañoo am ay journalistes ay tiktokers ay influenceurs yi nga xam ne ni dañ leen nekk ci internet bi di leen fenal mais Bougane Gueye Dany moom chaque fois foo xamee ne nii waruñu fa waxee lu jëm ci politique moom dafay dem di fa wax ci waxu politique ndax tabaski bi tamit noonu la fa demee woon. mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy profité di jaale ñi nga xam ne nii ñàkk nañ ci seen mag wala ñàkk nañ ci seen rakk wala seen mbokk ñu ngi leen di jaale di ñaanal ñi nga xam ne nii ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi yal na leen yàlla yërëm te xaare leen àjjana firdawsi di lancer message rek jeunesse bi ne Europe képp ki nga xam ne nii suñu borom tudd na fi sa wërsëg di nga fi ñëw te di nga ko fi lekk te képp ki nga xam ne nii bëgg nga ñëw Europe tamit nga dem jéem a jaar ci yoon yi nga xam ne nii mooy yoon yu légal yi di profité di lancer appel ñi nga xam ne nii mooy gouvernement bi di leen ñaan nañ jàppale nit ñi nga xam ne nii ñu ngi dem ci fi nga xamee ne nii mooy ambassade di demander visa te papier yépp yi nga xam ne nii ñu ngi leen koy laaj ñu matal ko te duñ leen may visa nañ jàppale ñi nga xam ne nii moo askanu Sénégal di yombal visa yi. mais di ñaan tamit képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné boo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. wuti li gën kon bu ñu kenn wax ne il faut ñu jox ñu majorité assemblée nationale pour ñu dakkal bateau yi ñëw ci géej gi yamul de signature président fi mu toog bu ko neexoon suba benn bateau dootul xëccoog suñuy gaal géej gi mais dañ koy organiser liggéey dafa ànd ak organisation parce que dama wax ne yëf yi yamul rek ci di ñëw di jël jeunes yi di leen dumat xaalis financement DER ak ñoomin seen nappkat géej gu dox faalewul moodu nappkat géej gu dox faalewul bureaucrate kon tey suñu demee ñoom ba nekk ci jafe-jafe yii c'est parce que dañu leen bàyyiwul xel wala boog alal dañu yoroon ñoom ñu salfaañe ko waaye nag dafa am solo démb lu xewaan dañ daan wax dafa am lu tax tey jii la mbëkk mi gën a takkarnaase tey jii la nit ñi gën a sonn tey jii la nit ñi gën a jaaxle moonte de am na ñu fëggoon seen dënn ne mën nañu régler problème mu réew mi waaye ngalawaay nañu gaaw ci régler problème mu réew mi am say journaliste ñu lay fenal am say tiktokeur ak say influenceur ñu nekk ci réseaux sociaux yi di mbel-mbel yi waaye neex na jàkka jaa ngi nii noddal ngay wër-wërloo c'est parce que mënuloo nodd boo mënul nodd da ngay bàyyi ñi mën a nodd boobaa ñoom ñu nodd loolu nag moom mooy dëgg li nga xam ne moom moo am dem ba des mooy ne sénégalais yi nit ñi sonn nañu jaaxle nañu te tey jii ku ne yaa ngi xool ak sa morom di am ak jaaxle jafe-jafe réew mi nit ñi bàyyiwuñu ci xel ñoom politiciens yi dara intéressé wu leen lu dul seen bopp ak la ñu am kon fexe leen yéen ci seen bopp ni waa kuréel gi def ba régler tefes bàyyi leen di yóbbante galgal du ubub làmb xam leen ne yëf yi bu waree dox yéen a koy doxal seen bopp napp gi bu waree dox yéen ñii nekk ci wàllu napp gi yéen a koy doxal seen bopp. muy yéen. lañ naan njóomanoo sant mun a wele. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Bougane Gueye Dany yëkkati na ko ba mu demee Mbour mu doon li nga xam ne nii ay kàddu yu ñaaw la ndax tey moment bi nga xam ne nii Bougane Gueye Dany yëkkati na fa kàddu yi moment bi nga xamee ne nii Bougane Gueye Dany dem na di wax yi nga xam ne nii mooy wax yu ni mel ci ay nit ñi nga xam ne nii dañoo nekk ci naqar ay sénégalais ay jeunes ay pères de famille ñàkk seen bakkan ci géej gi doon wuti ji li nga xam ne nii mooy lu ñu tëralee seen njaboot yow nga dem fa amoo loo fay wax di yëkkati naan gouvernement bi dañoo am ay journalistes
am ay tiktokeur ay influenceurs yi nga xamee ne nii ñoo nekk ci internet bi di leen fenal yow xanaa da ngaa fàtte ne yow sa biir chaîne télévision boobu noonu sa émission Kër Dof yooyu noonu ay journalistes yu dàq fen ay journalistes yi nga xam ne ni li ñuy wax dara lu ci dëgg ñu ngi fa te yow waxoo leen dara ngay ñëw di dal ci ay nit yoo xam ne nii ay influenceurs lañ ak ay journalistes yoo xam ne nii dëgg rek lañ fi nekkal nag ndax yow li ngay mbubboo nii nekkoo ko bëgg a jël yoon bi nga xamee ne nii moom la premier ministre Ousmane Sonko nekkoon ak Macky Sall ndax premier ministre Ousmane Sonko bi mu ko doon def ak Macky Sall daf fi nekkoon di torturer sénégalais Macky Sall daf fi nekkoon di teg lu metti ki nga xamee ne nii mooy premier ministre Ousmane Sonko premier ministre Ousmane Sonko gis na ne ñu ngi koy néewal doole te Macky Sall mi nga xamee ne nii moo nekk ci boppu réew bi xeex kase moo ko fiy jëlee premier ministre Ousmane Sonko taxaw ànd ak sénégalais yi jàmmaarloo ki nga xam ne nii mooy Macky Sall yow boobu noonu foo nekkoon. tey jii nii nag loolu noonu nga bëgg a andi ak gouvernement bu bees bi nii te circonstances yi bokkul yow nag da nga ridicule ndax dem nga fii ci jumaa nga julli tabaski ba pare di génn di dal ci gouvernement bi di dal ci premier ministre Ousmane Sonko tey ay nit nekk ci dëj nekk ci naqar nga war leen ñëw massawu toog ba mu jàll 2 jours 3 jours bu nekkee da ngay wax ci gouvernement bi nga soog a wax ci gouvernement bi mais yow ci saasi ci tàng-tàng bi ak dëj ñu mu méttee ñàkk benn bakkan rek dafa metti sàkkantuma ay junni nit ñàkk seen bakkan yow amoo looy def ngay ñëw di leen gën a yokku naqar mais sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon gannaaw ci naqar lañ nekk Sénégal dafa nekk ci dëj di profité waat di jaale waat ñi nga xam ne nii ñàkk nañ ci seen bakkan di leen jaale seeni mbokk di leen ñaanal yàlla na leen yàlla yërëm te xaaral ñu àddina yi firdawsi di leen jox di daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñ vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.